ñu ngi nii ci jumaa yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kanam fële foofu la ñu suul yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ci wetam lañ suul Abu Bakr radiyallahu anhu ak Omar radiyallahu anhuma soo fi ñëwee looy def mooy da ngay julli ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga nuyu ko ñaanal ko moom yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga daal di nuyu Abu Bakr radiyallahu anhu ñaanal ko nuyu Omar radiyallahu anhu ñaanal ko waaye kenn du ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ñu bari buñ fi ñëwee lu ñuy def mooy dañuy jàkkaarloo yonent sallam di ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko ñaan génn na àdduna loolu bokkaale la loolu da lay génnee ci lislaam ñenn dañuy ñëw jàpp ci mur bi lii du dara mur bi nii di ko raay di raay seen kanam ak wala di raay lumière yeeg di raay lampe yi di raay poto yeeg lii yëpp dañ ko tere amul benn njariñ bàkkaar nga ciy jële soo demee ci ay almeer mur yeeg yooyu amul benn njariñ amul benn njariñ kon nañu moytu loolu ñu bari nag buñ ñëwee da ngay gis ñu nekk ci mur bi di ko raay di raay seen kanam di ci wut mooy ay protection ak ay njariñ li bokkaale la da lay génnee ci lislaam kon boo ñëwee defar rek lu yonent bi jàngale alayhi salaatu wassalaam yal na yàlla dégguloo ñu diine yal nañu yàlla dégguloo diine kon nañ ci bàyyi xel almeer kenn du ñaan ki tëdd ci bàmmeel kenn du ñaan ki tëdd ci bàmmeel ak lu mu am daraja du am daraja ba raw yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonentu boo ko ñaanee génn na àdduna boo ko ñaanee bokkaale nga yàlla merloo nga yàlla tooñ nga yàlla tooñ nga ko même moom yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nag loolu da lay génne ci lislaam kon boo demee ci ay almeer ñu suul fa benn sëriñ wala ñu ne la sëriñ bi fii lañ ko suul boo ñëwee ñaanal ko sëriñ dañ koy ñaanal boo ñëwee ne ko yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko naam ndax yóbbaale na ay njuumte yóbbaale na ay bàkkaar naam ndax kenn motul da nga koy ñaanal waaye doo ko ñaan bul ñaan sëriñ bi dee bu ñu suul wërsëg ak xéewal ak yu mel noonu da lay génnee ci lislaam même boo ko defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay génnee ci lislaam